ayca taxawal nga déglu koo xam ne yow la ci yàlla di waxal man mii la ci yàlla di waxal sa morom la ci yàlla di waxal partagé ko pour mu jariñ la jariñ ko man moo jariñ ñun ñëpp macha allah muy lii ñu yàlla di digal ak lim ñuy bàyyiloo xel muy suuratul xiyaam mu ne bismillahi sos na ma sama wax ci tuddu turu buur bi arrahmaani buur bay xewlaa kon bépp mi def ci àddina bi arrahimi buur bay yërmaa kon bépp mi def ci àllaxira sama borom ni la uqsimu man yàlla maa ngi giñ bi yawmil xiyaamati ci bis boobu ñu naan bis penc de waaye man yàlla de wala uqsimu man yàlla maa ngi giñ ba léegi bi nafsin ci bakkan allawaamatin bay yeddaa kon boromam bi yàlla ni parce que boo liggéey yawmal xiyaam sa bakkan bi dana taxaw yedda la de na nga bàyyi xel loolu moo tax mu ni ay yaxsibu dañoo njottu de linsaanu ñoom doomu aadama yi wala nga delloo ko ca yéefére bu la neexee ni an lan naj maha man yàlla du ma dajale xisaamahoo seen yax yi ñoom yaakaar nañ ni bu ñu deewee dañuy seey kenn du leen dajalewaat yàlla ni bale aha kay xaadirina way xattan la moom yàlla ala an nu sawiya pour mu tolloolewaat banaanahoo sa rëddi baaraam yi yàlla nee na waxuma la dajale sa yax yi mais sa rëddi baaraam yi yëpp man yàlla dinaa ko dajale ba mu tolloonam tolloon la ilaha yàlla ni bal li fi nekk de yuridu ñoom de dañoo namm wala nga ni dañoo bëgg linsaanu doomu aadama yi li yaf juro ngir ñu weddi amaama xool li nekk seen kanam de te mooy yowmal xiyaam moo tax yasalu ñu ngay laaj ayaana kañ la yowmal xiyaamati bis penc de moo tax ñuy laaj yonent bi naan ko loolu kañ lay doon yàlla ni da ngeen a bëgg a xam kañ la naa leen jox exemple ñu ni ko yàlla yow rek la ñuy déglu mu ne fa isaa baraxa bu jaxasoo albasaru gis bi waxasafa mu muur alxamaru weer wi wajumi xamu boole asamsu jant bi wal xamaru ak weer wi ñu boole fenkandoo benn place su boobaa xam leen ni bis booba ñëw na de yàlla ni bu bis ba ñëwee nag ña nga xam ne ñoo ko doon laaj naan kañ lay ñëw lànk bañ jaamu yàlla yaa xoolu ña ngay wax de linsaanu ñoom yéeféer yi yow mi seen bisub keroog boobu naan ay nal ma far ana fan la ñu dawee fan lañ mën a jaar ba rëcc waay tey ji kàllaa yàlla ni leen daw de jàppandiwul laawoo sarati wiir waay tamit amu fi de ilaa rabbika ci sa borom dong almustahaaru mooy saxuwaay ba de yow mooy seen bisub keroog boobu yàlla ni nag yu na ba u def na solo linsaanu doomu aadama yépp nag yow mi seen bisub keroog boobu bi maa xaddama ca la nga xam ne jiital na ko wa axara ak la nga xam ne yéexee nañ ko te waruñ koo jiital sama borom ni bali linsaanu ala nafsihi basiran ñun képp koo xam ne bind nañ la ñoo la bindee nga mën a xam loo xam ne sa borom xamu ko nit ku nekk yaa gën a xam sa bopp ka sa morom yàlla la bindee noonu tey man loo ma xam-xam maa la gën a xam sama bopp lu ma la xam-xam yaa ma gën a xam sa bopp kon nag yàlla nee na ñun ñoo leen bindee noonu tey soo ma xoolee man nga xam li may wax waaye li nekk sama dënd bi mënoo ko xam fekk waxuma la ko yàlla ni bu ëllëgee yowmal xiyaam ñoom yéeféer yi wala alxee doonte ñoo ngay sànni maasiroxoo seeni ngàntalu de bëgg indi ay ngànt yàlla ni du fa jàppandi de yàlla ni di bàyyi na loolu ma ngi wax ak yonent bi ni ka laatu xarik bul yëngal lisaanaka sa làmmin bii ni ka bul yëngal sa làmmin bi li tax jala ngir nga gaawee bi ci moom bu jibril daan ñëw di ko indil alxuraan day gaawantu pour lu jibril wax mu wax ko bismillah mu ni bismillah alhamdu mu ni alhamdu yàlla ni ko nag bul di gaawante bul yàkkamti bàyyi ko mu wax ba pare bu paree lépp lu mu wax yow di nga ko mokkal xanaa looloo neex moo tax mu ni ko bul di gaawantu waaw yàlla ni ko inna xaleynaa war nañu de jamhuhu ak boolem wa qur'aanuhu ak jàngam war nañu de faysa xarax na bu la jàngalee nag fa tabix na nga topp qur'aanuhu jàngam ba yàlla ni suma inna xaleynaa war nañu nag bayaanuhu ak firéem de ak leeralam yàlla ni kàllaa dëgg balli fi nekk nag tuhibuuna dañoo bëgg nag alxaajilata àddina de ñoom dañoo bëgg àddina waaw moo tax ñu jël àddina jegel ko lool waaye wa tuusaroona ñoom dañoo nga soril laaxirata àllaaxira de jël àllaaxira soril ko lool jàpp di ñëwagul moo tax ñuy def lu leen neex nag yàlla ni àllaaxira googu bu ñëwee wu jooxun di nga fi gis kanam yoo xam ni yow may seen bisub keroog boobu naadiratun way leer lañ way bëgg lañu ilaa rabbiha ci seen borom naadiratun way gis lañ ko ñoom de dinañu bëgg danañu leer seen kanam yi waaye dinañu gis yàlla subhanahu wa taala yàlla na nu ko yàlla defal mbokk yi waaw yàlla ni après tamit bu ñuy jàllee woowu joxun di fi gis kanam yoo xam ni yow may seen bisub keroog baasiratun aji jommal la aji ñëgg lay doon seen kanam yi maanaam seen kanam yi dañ cee def ak njombal ñu ne yàlla lu tax loolu mu ni ñooñu ma def loolu de te zonn ñoom dañoo njottoon de an naka mbir tey mbir yëf xala du jëf de bihaa ci ñoom faaxiratan ak njombal de yàlla nee na ñii dañoo yaakaaroon ni man duma leen mbugal daal duma def ci ñoom dara dañuy dee rek buñ dekkee rek acca ñu daal leen bàyyi noonu loolu lañ njottoon yàlla ni kàllaa dëgg nag isaa balaxati bu jotee ruuxu attaraaxiya dënni baat yi yàlla nee na bu ruux gi yéegee nit kiy dund dem ba ruuxam gi war a génn ci moom yéeg na ba ci dënn baat yi waxii la moom waaja ma ngay wax de naan man ana kan nag raaxi mooy ñëw mocc ma wala mooy ñëw faj ma ba ma mën a delluwaat dunduwaay
yàlla ni wazanna moom waa ji tëdd mu wóor ko annahu naka moom mi tëdd daal alfiraaxu tey lay tàqalikoog suuf de mu wóor ko ni tey la war a tàqalikoog suuf yàlla ni watafati ñu dóor a saaxu peer bi saaxi ca beneen peer bi nga jël tànku ndeyjoor dóor ko ci tànku càmmooñ wala nga jël tànku càmmooñ dóor ko ci tànku càmmooñ nga bàyyi ko mu ni këlëb du def dara mu ni bu boobaa nag nga xam ni ilaa rabbika ci sa borom dong almasaaxu mooy màngooy ba de yow mi seen bisub keroog yàlla ni ñoom ñii nag mu bàyyi na loolu ma ngay wax ak waaju bon ji muy abu jahlin mu ni falaa sadaxa moom de dëggalul woon wala sa leeti julliwul woon de walakin li fi nekk kasaba weddina watawallee mu dëddu yàlla ni suma saxaaba ma ngay dox nag jëm ci ay suma saxaaba ma ngay dox ila ahlihi jëm ci ay ñoñam yatamatee muy rëy rëylu di puukarewu de yàlla ni awlee yàlla na torox nag làkka ñeel ko fa awlee yàlla na torox suma awlee yàlla na torox làkka ñeel ko fa awlee yàlla ni ay yansibu ñoom de dañoo njortu linsaanu doomu aadama yi de an yu taraka ma bàyyi leen suddan ci neen ñoom dañoo yaakaar ne dama leen di bind nii ñu dund ba faatu ma bàyyi leen ci neen loolu de la ñuy njortu loolu la ñuy yaakaar yàlla nee na déedéet xoolal fi ma jaar ak yow rek ñu ni yàlla fan nga jaar ak moom yàlla ni alam yakun ndax nekkoo leen woon nut fatan di toqantalu min man nii ci man yu tub nee ma ñu sànni leen ci ruxumu jigéen ñi yàlla ni su ma kaana gannaaw ba ngeen nekkee ci ruxumu jigéen ñi nag su ma kaana nekk na nag xalaxatan di lumb fa xalaxa ñu bind ca lumb boobu fa sawee ñu yemali bindam de muy nit fa jaxala ñu def nag minhu ca lumb boobu saw jay ni ñaari xeet muy zakara góor wallun say ak jigéen ñaari xeet yi mooy góor ak jigéen ñii góor ñii lu baax a leen ñor góor ñee lu bon a leen ñor góor ñii moom barakallah lu yàlla xam doy na yàlla ni nag man mi nga xam ne maa def loolu alaysa salika ndax buur bi def loolu bi xaadirin amul kàttan ala an yuhyi pour mu dekkalaat almawte way deeñi yàlla ni man mi nga xam ni maa fekk man ni hu mi nga xam ni du dara lu nëb la tey bu la taxee nga dem raxasi ko fu mu laal sa yaram wi rek nga daal di gaaw dem fompi ji ko kooko nag ci laa jël bind la ci yow doomu aadama def la nga nekk ab lumb ma génnee ci lumb boobu aw nit muy ponkal mi taxaw wala jànq bee taxaw wala jeeg bi taxaw wala meer bee taxaw yàlla ni nag loolu ma def noonu ndax man amuma waat kàttan pour bu ngeen deewee ba seey ma man leen a defaraat ngeen taxaw ci sama kanam wax ak man ñu ne ko balee aha kay li nga wax kay dëgg la dëgg ju wér kenn mënu koo teggi sadaqallahu al-azim balax rasulul karim lu fi jub yàlla la lu fi dëng ngeen xam ne ñàkk xam-xam rek la ak bëgg xam-xam di ko tuubaat ci borom bi jërë ngeen jëf yal na yàlla may ñu dégg ak topp